maanaam wahabis yi dañoo nanguwut a gëstu seen téere sëriñ yi mais gis nañ xam nga taarixu Najd ñun binduñ ko ab Sufyaan bind ko taalibi Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko bind di ci nettali gazawaat yi mu doon def maanaam li mu tuddee ay gazawaat ay guerre sainte te wax dëgg yàlla bu doon guerre sainte ka man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosuma gis fu mu takkee ne dem leen songu jullit sàngam ak kooku lu mu dëng-dëng ndax gis nañ jullit bu ñëw ba ci moom ne ko ragalal yàlla xam nga kooku moom warees naa dagg bopp bi ku ñëw bu ci yonent bi naan ko mandul waaye yonent bi dana dama ko rey parce que yàlla at la wu ma li ci xol yi yonent bi wax na li tax ñu war a rey ab jullit laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi salaasa ñett yooyu nag wax dëgg yàlla am siyaare ay bàmmeel wala raay ay bàmmeel wala wër ay garab bokku ci man kay boo wëree ak garab su ma sadigee ba sadig naa ne la da ngay bokkaale yàlla te doonte loolu sax ku ko wax ak bokkaale yàlla nga yow yaa ngi ci erreur bu rëy ndax loolu ci tabarruk lay dugg ndax gis nañ soxna yónnent bi yor karawu Seydina Muhammad ginnaaw bi mu fi jógee ku feebar mu xoojal la ko nga naan ay loolu su yaa nga ba ko fi defoon sa karawu sëriñ nga koy xoojal gars yi naan leen karawu sëñ bi la Ummu Salamata soxna si yónnent bi noonu la daan def ay bu ko fi wahabi yi fekkoon moom la ñuy njëkk wax moom ne ko yow yëfër nga yow soxna yónnent bi ñoom dañ daan fekk yónnent bi ñaq ñuy jël ñaq wi di ko fomp di ko booleeg seeni parfum mu la neexee nga ne kenn du barkeelu ci keneen ku dul yónnent bi waaye loolu sa gis-gis la man léegi su ma gisee ne man damaa war a barkeelu ci slogan kan moo ma ko mën a tere damaa gis ne kii warees naa barkeelu ci moom waxuma ne dama koy jaamu de damaa gis ne ku baax la ku sell la may barkeelu ci moom waaye sëñ bi àdduna métti na waa bi si métti nañ jamono saxaaba yi yónnent bi da daan tëfli ñu koy xëccoo di lekk xare Uhud biñ jamee yónnent bi ba mbaxana mi dugg ci bopp bi saxaaba bi ko doon dindi gémmiñam lu ko doon dindee deret ji génn da koy nettoyer ak làmmiñam lu génn da koy wan na naan xanaa ay ku fi naanoon sa dereti sëriñ bi dana la deret sobe la xaraam bokkaale kat saxaaba yi ñoo def lii wax dëgg yàlla am na leneen loo xam ne nii sax mënuma koo nettali am na ci soxna soo xam ne nii maa ngi jéggulu ci waxin wi leeral rek moo tax maanaam sang bi ñoom buñ daan tëdd li ñu mel ni pot la ñuy dugal maanaam kuy tuur ndox ci pot bi ngay tuur ndox yónnent bi mu xëyee da koo jox soxna si na ko demal nga tuuri ko soxna si dafa jàdd koñ naan ko billaay walaay wa taalaay loolu dinaa ko fi indi fii damaa ne fi may liggéeyee ni dama ko naan waa gars yi ay ku wahabi seenoon nga def loolu ilaha illallah sëb sëriñ jox la ab pot boo xam ne nii ay tuur ndox ci nekk ne la demal tuuri ko nga ne ko secc yow moom danaa la yow moom dee moo la tee dem safara yow sallallahu alayhi wa sallam ndaw suusu dund na ba ni mu faatoo buy am doom day mel ni ku nekk ci ab garam place di foofu du ko yëg yónnent bi na ko yow métti jeex na dootu la dal ko ci àdduna nga xam ndaw si buy am doom day mel ni kuy fo waaye li ñun yónnent bi xam ñun dal yéen beneen yónnent ngeen xam mooy yónnent bi nga xam ne innaka mayitun yéen kooku ngeen xam faatu na yéen wahabi si kooku ngeen xam dem na yéen seqatu leen ak moom dara mais ñun dañoo am connexion ak moom ba léegi yooyu noonu wax dëgg yàlla est-ce que warees na cee rey doomu aadama te ñu gis saxaaba yi def lii vraiment tamit nag maanaam booy rey sax booy rey nit kay yow fekk ko mu naan maanaam nit ki amul keneen beneen buur bu dul sama sëriñ wala comme yu mel noonu wala nga fekk ko mu ne man garab gii dama ko jàppee yàlla di ko jàmmee garab gi xam nga te Ibnu Taymiya moo wax yow xam xalaat yaa ngi dugg ci kafe gi de te bu yàggee ñun ñëpp ci suuf lañ jëm damaa bëgg nga ubbil ma Majmuul Fatawa volume 14 page 120 wala slogan ko ci yor rek damaa ne fi may liggéey Ibnu Taymiya dana wa maa kaana kufran min ahmaali zaahirati ka sujuudi lil awsaani lam ca teg nag moom wax dëgg dafa xaw a réew moo tax bëgguma koo wax wa maa kaana kufran min ahmaali zaahirati ka sujuudi lil awsaani nga sujootal ab xërëm sëñ bi yaa ngi kii
demaan na de da ngaa kii léegi bu dikkee ngeen xool loolu dégg nga ndax loolu jëfi zahiri gi mën naa tekki ne yow li nga def nii daa nuru bokkaale mais bokkaale dañ koy fas ci xol ne man lii may def nii dama ciy jublu jaamu diw mii mais mën ngaa wax waxu kéefër sax te fekk ne yow li nga wax moo tax boroom xam-xam yu njëkkee kenn du ñoom am na ci ko ne bu ma déggoon nit ne man maa yàlla dama naan non kii da doon firi rek aaya bi Firawna di waxee ana rabbukumul a'la gaa yi rafet njort waaye ay waa bis bu la déggee nga wax te moom bis booba nga génn ci lislaam moom moo ci dara moo tax gis nga ay atte dañ cee war a def ndànk doo gis teel rek ne damm na waaw moo tax boroom xam-xam balaa ñu laa daan takfiir génn la ci lislaam bii lislaam li la ci dugal ni mu yombee ashhadu an laa ilaaha illallaah dugg nga mais li la ciy génne wahabis nag daa ñëw yaatal buntu boobu pépp yow yëfër nga pépp yow bokkaalekat yàlla nga nangam ak nangam léegi nag moom yëmu ci wax nit ñi ay bokkaalekat ne comme Sénégal gii ni ko gaa yi defee but bu seen ngeen gis benn booy nañ ñun ay musrikoon lañ ay xubóori yoon mais sa waay dafa ne lii il faut mu jug ci moom bi dem di daxaw ji nit ñi kenn faalewu ko Muhammad ibn Abdul Wahhab parce que dafa xamul dara nag bu ngeen gisee xadis yi muy tegte loolu toll ni usul maanaam mbirum xaqi da nga ciy tegtaloo ay xadis yu wérut ay xadis benn waaye daa jaar ci mbedd ba demee wala kitaab tawhid da ngay ree bay bëgg a dee ñaari waaye dañoo ànd mbedd mi ñu teg fa benn sacrifice maanaam il faut nga rayal seen xërëm bi dara doog a jàll benn waaye ñëw ñu ne ko rayal donte aw weñ la sax mu bañ keneen ki d'accord daal di rey aw weñ la rey ñu bàyyi ko mu jàll keneen ki ñu rey ko keneen ki lànk ne moom du rayal ku dul yàlla ñu rey waaja boo dem ci kitaabu tawhid xeeti xuraafaat yooyu nga fay fekk sëñ bi léegi kooku dem àjjana kee dem safara moo mën a fen yàlla ne ku weddi yàlla yow di nga alko illa man ukriha lu dul koo xam ne nii dañ laa forcé wa qalbuhu mutma'innun bil imaani yàlla wax ko ci alxuraan yow nga weddi alxuraan nan daa am benn waaye buñ ne rayal aw weñ doog a jàll forcé ko mu rey weñ wi ñu may ko mu jàll yàlla yóbbu ko ci safara loolu mooy lan léegi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani anamu foofu waa bi si topp yàlla topp yónnent bi ay mbaam xoox lañ léegi nag ci loolu la àndeeg buur bu ñuy wax Muhammad ibn Saoud boo déggee arabi Saoud yi foofu la jóge de ñu jàpp toog nañ am na dëkk yoo xam ne toog nañ ay at mënuñoo aji màkk li tax mënuñoo aji màkk waajee fa doon xeex nee na dafay dugal tawxiid yónnent bi moo waat ne seytaane naago nee ne dootuñ ko jaamu ci jaziratul arab te moom foofu la doon xeexee yónnent bi moo wax ci xadis ne seytaane naagu na ne kenn dootu ko jaamu fii ci péninsule arabe yi paa bi ñëw moom ne ñun dañuy jaamu waa arab ñooñu noonu sax lay waxal ñooñu dañuy jaamu ay nit di jaamu ay garab di dem ci ay di tawasul di kii ñoom liñ tuddee bokkaale yàlla moo ko nekkul moo tax nag ñu kil gaa yu bëri te lii lu leer la moo tax bu ñu ne ko dañuy waxtaan ak yow ci ray gi Muhammad ibn Abdul Wahhab du ci wax parce que xam na ne dëgg la koo ne wahabis nga danaa la man du ma wahabis loolu rek a tax parce que ñoom nangu nañ ne Muhammad ibn Abdul Wahhab mujaddid la gis nga téere bi xaarim ubbi léegi mujaddid lañ ci bind ku yeesal si diine waaw ku yeesal si diine ñu ne la yow moom nga loo ci mer man da dama sëñ Tuubaa nga topp damay kontaan léegi ne la murit kay taalibe Cheikh bi day bég commencé xoggali ku yëkkati kurus gi waaye wahabis nga rek nga bëgg a tukkal àdduna lu xew rek tax léegi nag ñun duñ nettali waaye lu moom danañ ko siiwal li ci téere yi incha allah il faut ñu wax leen ko loolu ndax yéen fi ñëw ne bay na naa bay na kumul adillata wal kutub indi ab sëriñ ne kooku lim jàngale mooy alxuraan ak sunna dañ leen di nettali lim def de 1703 la judd ba 1791 xuloo fekk baayam xuloo fekk ay mbokkam takfir nit ñi xeex ak jullit ñi rey leen faatu yàllaahu dem ñibbi lii la fi def loolu bu dee mooy yeesal diine ji nag bàyyi la ñu nettali yeesal gi rek comme que nag ngeen ne mu jaddit la kon sama gars yi maa leen di bàyyi ngeen jël en attendant ma am lu ma réglé tuuti sëñ Xaadim yàgg nga ci pause bi de. jërëjëf sëñ Ibra Faty ala kulli xaal moom kontaan nañ si yow lool ci liggéey bi nga xamante ni yaa ngi ko amale nii ak sa méthode vraiment nekk na liggéey boo xamante ni
c'est à remercier daal man moom kontaan naa si yow lool ma lay ñaanal saa su nekk rek yàgg fi loolu tànn ak wér te bul tegg sa loxo fi nga nekk maanaam del gën a génn mbir yi di ko teg ci table bi ndax gis nañ résultat bi nga xam te ne moom mi ngi feeñ ndax am na ñu bëri ñoo xam te ne waxaa bi si xawoon nañoo këf seen bopp yi waaye buñ demee ba maanaam retrouver waat seen tawxiid c'est grâce à toi yow maanaam am nga ci part de responsable donc loolu noonu yiw la yoo xamante ni kenn mënu ko takk dal donc man maa lay gën a encouragé baax a baax nga gën a sax ci incha allah di leeral mbir yi te lépp tamit li ma gën a neex ci sa concept mooy dangay taal sa caméra wane texte bi liir ko firi ko te benn waxaa bis mënu ko dajj même sa commentaire yi boo koy liir luñ nu bëri doo fa gis benn waxaa bis fooy commentaire ak ñoom nu ñu bëggee di dugg ci ay vidéo jàmm di ci wax donc loolu benn parenthèse la woon rek ngir sant la li ci dégg mooy Miaw moom ala kulli xaal moom ab benn illettré la woon boo xamante ni ñàkk xam-xam ñàkk bopp yabaate ba pare nag yëwoon boppam arrogant lii mooy jikko yu bon yi nga xamante ni dafa tase woon ci Mohammed Ibn Abdul Wahab te nag buñ ko xoolee moom ay doxalinam ak ay jëfam ak pas-pasam munta nekk mujadid ci lislaam d'accord naa mu nekk mujadidu agresseurs yi d'accord naa mu nekk mujadidu délinquants yi d'accord naa mu nekk mujadidu ñi nga xamante ne mooy defkatu ñaawteef yi mooy voilà criminels yi ci gàttal ñooñu mun na nekk ñoom seen mujadid d'accord naa mais fii ci diine l'islam moom Mohammed Ibn Abdul Wahab xam-xam ba nekku fa maanaam yar ga nekku fa wax dëgg fa yàlla jikkoy rafet ga nekku fa maanaam kilifteef sax nekkutoon ci moom donc yi mu film nii yëpp amul benn boo xam te da ngay dem fekk ko ci Mohammed Ibn Abdul Wahab ak critères yi nga xam te ne moom la ñuy fekk ci ab mujadid ngir ñu mën a wax ni kat borom xam-xam mën cee dëppoo ne kii mujadid la yooyu dafa tasewutoon nag ci moom dommage même 10% sax dajalu woon ci Mohammed Ibn Abdul Wahab beneen chose mooy lan mooy gën a firndeel moom mënut a nekk mujadid parce que boo xoolee yeneen borom xam-xam yi nga xam te ne ñoom parparloo wuñ ndax ñoom nekkuñ ci al wahabiya duñu ay wahabis duñu ay salafiste ñëpp a radd Mohammed Ibn Abdul Wahab ci ñàkk xam-xam bi nga xam te ne nekkoon na ci moom ndax boo demee ci ay téeréem ay bêtises doo nga fay fekk te lan moo gën a bon lan moo gën a ñaaw Mohammed Ibn Abdul Wahab wax ni moom kese moo dégg moom moo xam tawxiid gi nekk ci baatu laa ilaha illallah Mohammed Ibn Abdul Wahab moom moo wax loolu ban kàddu moo gën a ñaaw loolu kon borom xam yi nga xam te ne ñoo ko jiitu woon kon xamuñoon baatu laa ilaaha illallaah moom dong mooy la seule personne bi nga xam te ne moom moo ko dégg dèjà yabaate rek weesuwut loolu ak yeneen bêtises yoo xam te ne Mohammed Ibn Abdul Wahab maanaam bind na ko ci ay téeréem donc sa gaalaa mënut a nekk nitu diine mënut a nekk koo xam te ne wax dëgg fa dafay leeral sunna waaye moom moo xajamal sunna moom ci boppam moo yàq deru sunna moo yàq deru ëxlu sunna wal jamaa ba pare nag jël ay victimes dugal leen ci kàmm googu noonu moo tax boo xoolee tey wahabiste yi ñoom mënuñoo jëf-jëf ju rafet mënuñoo apprécier jëf ju rafet mënuñoo encourager jëf ju rafet par exemple xool leen littérature nii rek comme exemple Al-Badri yi xam ngeen ko baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam te ni mi ngi koy def ci Alxuraan ci TikTok bi ba ay millions de abonnés la am mais est-ce que ngeen mës ngeen gis wahabiste tal live di apprécier loolu wala boog mu ciy kontaan est-ce que mus ngeen gis waxaa bis boo xam te dafay publier ay vidéo naan dafay wax ci tarixa yi mu daan ci boole Al-Badri di kontaan ci liggéeyam boobu doo ko mës a gis même boo leen seetloo jëf yu bon yi nga xam te def nañ ko mooy seen ay anta seen ay kamikaze à chaque fois buñ koy day jàkkalan koy def lii waaye doo mës a gis waxaa bis ni maanaam ñoom seen kuréel googu noonu maanaam ñu takk ay xare wala boog ay kamikaze wala wàllum terrorisme jëmale ko ci ay boîte de nuit maanaam jëmale ko ci ay bërëb yoo xam te ni wax dëgg fa yàlla maanaam bërëb yu ñu mooyee suñu borom subhanahu wa taala wala boog bërëb la yoo xam te dañ fay cagatu wala yu demee noonu doo mës a gis waxaa bis muy xeex wàllum góor jigéen doo mës a gis muy xeex wàllum franc-maçonnerie doo mës a gis muy xeex maanaam yu bon yoo noo xam te ne moo yàq àdduna tey doo mës a gis waxaa bis di ko xeex gis nañ ñoom seen xeex yëpp ci lan lañ koy jëmale mooy jullit yi nga xam te dañoo gëm yàlla gëm yonent bi di góorgóorlu ci lu mën ci ndigal yi di bàyyi tere yi donc ñooñu na ñooy seen cible te boo leen xoolee ci wàllum lislaam ñoom duñu yokk maanaam doo mës a dégg waxaa bis bu taxaw ñu ni kat waxaa bis ci tuubal na ay nangam da yéefee la ñuy def mooy lislaam gi ci boppam moom la ñuy gàkkal lislaam gi ci boppam moom la ñuy wàññi ci naka képp koo xam ne gëm na yàlla gëm na yonent bi ñi ngi xool ñoom naka leen lay sikkale ba génne la ci diine boo leen seetloo seeni doxalin yëpp lool la kon ñoom naka lañ mën a waxee ni ñii ay jullit lañ
man mënuma leen considérer ay jullit mënuma leen considérer ay jullit ci seen ay pas-pas mënuma leen considérer ay jullit ci seen ay doxalin mënuma leen considérer ay jullit ci seen gisin ak seen ay jëf yu bon personnellement. Donc c'est très important nit ñi xam ni bu leen nangoo nekk ay victimes ñi leen naxee ay tur yu rafet ñuy wax ci kaw naan alxuraan ak sunna suñuy wax yëpp ñi ngi ko teg ci yàlla nee na yonent bi neen alors que même ñoom slogan yi ñuy doxee noonu benn bu ci nekk boo ci toogee def ci ay questionnement da ngay fekk ni yooyu sax dëgguwul ci ñoom dañ koy wax ci kaw nii rek waaye dëgguwul ci ñoom boo doon seetlu ay alxuraan yi nga xam ne dafay jàngale jikko ju rafet di jàngale maanaam mbir yoo xam te ne moo gën a jekk doo mës a gis wahabis maanaam mu remplir critères yooyu sunna noonu sunna tamit noonu. léegi boo seetlu tam ñu naan la yàlla nee na yonent bi nee na alors que ñoom seen ay biir téere dafay fekk ay pas-pas yoo xam te ni yonent bi jàngalewu ko nekkul ci alxuraan ba pare nag di sikkal par exemple Sofiane bi nga xam te ni moom mi ngi def li dëpp ak sunna waaye puisque moom dafa weddi loolu bokkul ci pas-pasam te loolu bokkul ci sunna danaan lii bokkul sunna mu jaral ko tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy détail bu doy waar boo xam te ne waxaa bis dafay doxee loolu noonu ci wàllum parparloo ba mu dugal ko ci kéeféer dañ joxe exemple ñetti tawxiid yi tawxiid ulooxiya tawxiid rububiyya tawxiid asmaa wa sifaat dégg nañ benn booy lu moom dama koy wax saa su nekk il est malhonnête muy Habiballa comprendre na ma Habiballa moom nee na day méngaleeg ñetti tawxiid yooyu ak ay farate julli 7e siècle Ibn Taymiya ñëw wàllum tawxiid amul benn borom xam-xam boo xam te ni am fitu laal ko Ibn Taymiya moo njëkk a nekk une personne déviant boo xam te ne laal na wàllum tawxiid ñëw xaaj ko ñetti xaaj jël bidaa boobu dugal ko ci biir diine ba pare ñoom ñooy taxaw ne dañuy xeex bidaa te alors que ñoom gëmuñu bidaa ba rafet te ñoom ñooy toog naan li ngay def nii lan mooy dalilam ci Alxuraan ak sunna waaye ñoom seen ñetti tawxiid yooyu noonu gëm duñ toog duñ ko questionné wu di laaj ci ñetti tawxiid ya fan la ko Yonent bi jàngalee. C'est tellement grave am idéologie wahhabiyya da ngay gis ne ci wàllum ndof la tegewu da ngay gis ne ci wàllum parparloo la tegewu waaye nag ci inconscience la tegu ak li nga xamante ni moom mooy ignorance te loolu dafa ne lu doy waar loo xamante ni wahhabiyya loolu dafa feeñ ci ñoom maanaam ñoo xam ne duñ dégg dañoo tëx dañoo lu wahhabiyya noonu la doxee maanaam jikkoy yéeféer boo koy wër rek boo jëlee wahhabi teg ko seet da ngay gis ne da cee fees dell. man nag li gën a contradictoire seen ay mbir naka nga mën a toogee naan da ngay xeex bidaa ak bokkaale te yow bokkaale bi ngay xeex mi ngi say biir téere sëriñ ngeen ñëw jël yàlla melale ko maanaam di ko méngale ak mindaafoon yi di wax ni yàlla am na tànk am na nopp wal xiyaasu billah yàlla dafa am karaw gu baramu dafa sol carax or et cetera noonu wala bokkaale ngi noonu bokkaale boobu noonu yow cautionné woo ko ci wàllum bidaa yéen bidaa yi ngeen di def kenn mënu ko lim waaye bidaa yooyu noonu kat yéen da ngeen koy dugal ci sunna waaye bu ko sufiyanke bi def wala keneen koo xam te jullit la te bokkut ak yéen pas-pas lu mu def ci lu ndaw nga ne da nga koy dugal ci bidaa wala xiyaasu billah kon pas-pas wahhabi lu ko gën a nekk yëf dof amut lu ko gën a nekk réer amut suñ xarim oraan yaa ngi doon dem pause bu yàgg xaw ma nag ba xam ba sa live du tëb ou pas bu dee yaa ngi ñuy dégg ah ouais effectivement ñoom ci boppam maanaam boo xoolee wahhabi xolam maanaam moom ci fitna lay dund fitna ngay gis man damay déglu ancien wahhabiste yi nga xam te ni soit ay français lañ woon wala boog ay américain wala boog ay sénégalais yoo xam te ne ay jamono wahhabiste lañ woon mais boo xoolee bu ñu génnee ci wahhabisme ba set yu ci da ngay gis ni ñoom seen combat yëpp wahhabiste yi lay doon lu tax parce que ñoom dañoo gis ni fitna ba nekkoon ci ñoom bañ nekkee wahhabisme bañ ca génnee maanaam paix intérieure bañ am instant bi ni dafa wuute lool ndax wahhabi foo toll rek sa xol dafay tàng da ngay iñaan da ngay soor à chaque fois rek yow yaa ngi xool li nga xamante ne moom mooy eebu nit ñi yow eebu nit ñi rek ci ngay concentré wu mais jamais yow nga ñëw maanaam jamais yow si jëm bopp nga daan teg sa bopp ci seetu bi di xool man lan mooy sama eeb ngir maanaam eeb yooyu mën a dañ si yow wahhabisme moom yaakaar na ni moom dee rek moo koy tax a dugg aljana dee rek moo koy tax a dugg aljana keneen ku dul moom bokk ak moom mën a xëj bokk ak moom pas-pas booy dee di dem safara donc ñoom seen ci lan la ñu xëntawoo mooy jullit ñi day dem safara ñoom ñu dem aljana waaye nag bu leen waru ñoom aljana bañ jëm c'est le contraire mooy ñoom si yoonu safara lañ teg seen tànk safara bañ lay dugal yow loolu mooy si yoonu aljana boo leen toppee ñoom
ci seen aljana safal nga jëm bu dee comprendre ngeen ma tënk foofu nag bañ a guddal incha allah xojatul islam maa ngi la gis ngay di seen micro bismillah maa ngi tuub baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah di rafetluwaat kàddu yi fa jot a jaar yëpp di ziar suñu kilifa yi nga xam ne jot nañ fay jaar macha allah am na solo loolu wax dëgg neex yàlla ndax lii daal moom lu baax la ndax soo xoolee sufiyanke yi des nañoo am présence lool ci live bi maanaam comme di participer comme ni ko suñu mbokk yi defee waa opposition bi ñoom nga xam si ni maam 24 heures sur 24 dañuy live te ñoom moom nekkuñu ci dëgg si caaxaan rek lañ nekk. sànq nag maa ngi doon bëgg wax yu bëree bëri waaye xëy na comme que gars yi dañoo xawoon a jàpp moo tax bu duñ mën a intervenir ci yu bëree bëri waaye ci wàllum terrorisme boobu moom débat boobu doon na nekk lu am solo xam naa di sàkku ci xaadim xuraan heure bu ko mënee ibbiwaat rek bu soobee yàlla incha allah ak aussi tamit di maanaam wut débat yi nga xam ne si nii comme bismillah xëy rahman moom lay def moom di ibbi seen téere yi ñoom lañ jàppee yàlla ak ñun li ñu jàppee yàlla nga xam ne si ni dañoo am différence bu baree bari ci ñun yàlla bi ñu am ak ñoom yàlla bi ñu am ñoom ndax ñun moom xamuñ yàlla bu am ay loxo bu am ay tànk ak yàlla buy découragé ak yàlla boo xam ne si ni mii fi dañ koy lor ak yu mel noonu nga xam ne si ni ñoom seeni sëriñ dañoo fas loolu waaye nag yemuñ ci loolu kese di takfiir jullit ñi wala tamit di weddi maanaam di daaneel li nga xam ne si ni ay ponk la ci biir sharia bi maanaam loo xam ne si ne ay ponk xam si dafa nekk ci biir diine ji nga xam ne si ne maanaam ñoom seeni gaa yu bees yi wala sax seen paa yeeg yooyu noonu lu ci mel ay Fawzan ak ay benn base ak yu mel noonu nga xam ne si ni ñoom dañ koy waddal ci biir diine ji ci yàq lu baree bari loo xam ne si ni du dëgg du yoon daal nga xam ne si ni maanaam ñoom am nañ dama naan def nañ benn ravage ci jullit ñi donte nag notuñ ñëpp ndax achanre yi bari nañ fi lool Maturidi yi même chose waaw nga xam ne si ni ñoom seen woote gi ñuy woote nekk lul pas-pas yahud boo xam ne si ni maanaam ñoom sax ba ci tere gis naa benn téere boo xam ne si seen benn mu arrix boo xam ne si ni Israël la dëkk maanaam yaakaar naa moo ko defoon 1957 ci benn téereem muy wax ne am na ay taifa maanaam ay kuréel yoo xam ne si nii maanaam téere bi moo ngi nekk comme taifa yi nekk ci Israël yi nga xam ne si ne ay yahud lañ moom lay cité ba mu agsi nag boole na ci wahabiya mu ne maanaam si seeni biir comme seen zahir ñoom moom maanaam diine la ñuy woote waaye seen biir moom pas-pas yahud carrément lañ am te borom téere bi loolu moo ko wax ci 1957 boobu léegi la ko waxoon nga xam ne si ne kon loolu day wane ni kat ñoom seen pas-pas yi maanaam pas-pasu neen la pas-pas yahud dëgg ba boo xoolee seeni manzar maanaam seeni kanam ak yëpp la ci feeñ ak aussi di def tas di maanaam di taral goo xam si ni amul ci diine di taral goo xam si ni amul ci diine muy seeni wax maanaam loolu lépp moo nekk terrorisme la maanaam di terroriser nit ñi def diine mu nekk loo xam si ni ab bëgg koo terroriser daal xam naa liñ bëggoon wax bari na loolu waaye dafa mel ni dafa xaw a guddi loolu moo te liñ bëggoon participer ëpp lii waaye nag xam naa dañ koy gàttal kàddu yi jëm ko yemale foofu rek incha allah xam naa tamit di sàkk seen xaadim bu amaate beneen live incha allah bu ñu invité rek ñu gën cee mën a participer xam naa di jéggalu bu baax te di rafetlu daal di ñaan yàlla génnee suñ mbokk yi génne leen ci dalal gi ñu nekk te andi leen ci leer gi jërë ngeen jëfaay